رمضان سايوديك إندل نؤي يك يسيا. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi wari ñu dellu si waat di sant suñu borom tabaraka wa taala ñu war a tàbbi ci li nga xam ne moo di jàngat lenn ci ay taxawaay ci yenn saar ci alquran karim waaye ci jiital ñu leeral ni yonent si alayhimu salaatu wassalaam seeni njàngale ci seeni téere dafa am yoo xam nañ cee maase te moo di maase guñ maase ci cosaani ngëm yàlla yi mooy li ñuy wax usulul iman yonent yëpp ñoo ci maase waaye maase it ci li nga xam ne moo di ash-shara'i' ci yi nga xam ne des koy yoonal ci wàllu lislaam maase it ci li nga xamante ni mooy al axlaaq muy jikko yi booy xool alquranul karim ni nga ko ci gisee noonu la matalee ci mboolem ñu yàlla ma sa yónni ci kaw suuf moo tax da ngay gis alquranul karim muy woote lu bari lool ci li ñuy wax usulul iman te loolu da ci dëppoo mboolem ar-risalaat samawiya looloo tax loolu day wane rek ni diine yi di diine lislaam ak diine yi nga xam ne ñoom la yàlla joxoon yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dafa tëdd ci loo xamante ni lu sax la tëdd ci ay xaqaayiq muy ay réalité yoo xam ni yu dëgër la mënee su ko soppi li ñuy wax nasx mënu caa dugg maanaam mënee su ko folli baa ñu koy abrogé loolu moo tax yaxi sharia yi ci alquran dafa ñëw di feddli lu demee noonu suñu borom ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu allaha wa yajtanibu at-taghut man yàlla yónni naa ci xeet woo gis rek ab yonant ba yonant bi demee la muy woote mooy jaamu leen yàlla te sori lépp loo xam ne mooy xërëm suñu borom wax ko yonant bi alayhi salatu wassalaam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin ba tey yàlla suñu borom wax ak yonant yi di saxal loolu ñu junj léegi te mooy usulul iman wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun booy xool itam borom bi tabaraka wa taala woona mboolem doomi aadama yi wattandiku leen seytaane ak i pexeem ak nim leen di bewloowe ca lam wax ni yaa bani aadama laa yaftinannakum ash-shaytaanu kama axraja abwaykum min aljanna del waxaan ne qul amara rabbi bilqist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid wad'uuhu muxlisina lahu ddin kama bada'akum ta'udun kon loolu day wane ni yàlla borom bi tabaraka wa taala mi ngi taqrir di saxal lu jëm ci wàllu cosaanul ngëm yàlla te di ko jaarale ci làmmiñ yonent yi alayhimu salaatu wassalaam xam nga ne pas-pasu ngëm day làmboo ay éléments yoo xam ni yu mënta ñàkk la
nga xam ni xol ba ca lay mën a laabe ci lépp luy bokkaale yàlla ak lépp loo xam ni dana waroo ak loola waaye nag di aj xol bi ci li nga xam ni mooy ruuxaaniya saafiya lépp loo xam ni dafa aju ci wàllu spiritualité te mooy xol ba ak la koy laabal ak la koy sellal loolu nag mënta am lu dul jaam bi gëm borom bi tabaraka wa taala xam lan la war a gëm fi jaanibillahi taala awalan saxal ak aman moom yàlla ak wane ni yàlla mooy ki bind yàlla mooy ki settantal wane ni alqadaa wal qadar mooy lépp luy ab dogal ba ab atte suñu borom rek mooy ki ko xam mooy ki ko man moo am sañ-sañ boobu su noppee mu wéetal ko ci jaamu gi nanga koo melal ci melokaan yi mat sëkk te rëy loola dana tax jaam bi mën a am li ñuy wax al imaanu billah su noppee mu xam lan la war a gëm fi jaanibil waxyi wa risalaat lu jëm ci yàlla suñu borom dafa am ñum jël doxale ko suñu diggante ak ñoom te mooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam mu xam lan la ci war a gëm gëm malaaka ya gëm téere ya gëm yonent ya waaye tam mu xam lan la war a gëm ci xaalaatil yawmil aaxir xam ni dund gi ginnaaw dund gi dafa am fu nu jëm ginnaaw faatu dafa am dekki moo ca tegu kazalik ginnaaw dekki aljaza muy fay loolu it mu gëm ko ndax su ko gëmul ngëm yàlla du mën a mat boo seetloo pas-pas boobu nga xam ni mboolem yonent yëpp ñoo ci maase yàlla suñu borom tënk na ko ci laayay suratul baqara muy ayatul bir ci li mu wax ne laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawi al qurba wal yatama wal masakina wa ibn as sabili was sa'ilina wa fi al riqabi wa aqama as salata wa ata az zakah والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون laay ji xam nga ni bokk na ci laay yi ëpp shumuliya laay joo xam ne mu ëpp ak matale yaatal lool ndax xamle gum xam lan mooy albir muy ak mbaax laay ji ñëw di wane ni bu ñu wax ak mbaax du jaage ni dañuy jën koy jël rek daal di ko jokkale ak yi nga xam ne mooy feeñ ci biti muy mazahir yi melokaan yi col yi waaye ak mbaax dëgg-dëgg des koy aj ci xaqaayiq yi ci dëgg-dëgg mbir ya waaye itam ñëw di wane ni albir buñ ko waxee ndekete ñetti xeet la ñetti xeet yoo xam ni ñoo dajale lépp luy aw yiiw ci àdduna ak ci àllaaxira xaaj bu njëkk moom mooy birrun fil aqidati baax ci wàllu pas-pas loolu mooy la ma junjoon léegi ci wane ni la nga war a gëm ci wàllu suñu borom la nga war a gëm ci yonent yi li nga war a gëm ci axwaal yawmul qiyaama kon mbaax buñ koy wax ci àdduna du jaagi ni mbaax ci say mbokk ba baax ci say àndandoo ba say dëkk waaye baax ci yàlla moo jiitu ndax moo la sàkk indi la fi ci àdduna am yu waral ci yow ñaareel bi nga xam ne laay ji ñëw na di ko tënk mooy albirru fil amal waaw baax goo xam ne dafa aju ci wàllu jëf ndax kat la nga fas lu mu wér-wér te nanguwoo jaamu yàlla nanguwoo pratiquer loolee nga jëfoo loolee nga façon ci sa xol du la jariñ waaye kadalika albirru fil xuluq baax goo xam ne day aju ci wàllu jikko waaw sun borom boo xoolee baax gi aju ci wàllu pas-pas da koo leeral ci li mu wax nii walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyin ak mbaax daal mooy ki gëm yàlla gëm alaxira gëm malaaka ya gëm téere ya gëm yonent ya loolu mooy al imaanu billahi fi rububiyatihi wa waxdaniyatihi wa kamali sifatihi mënoo gëm yàlla te gëmoo suñ boroom ci nangu ni moom rek mooy arab mooy buur mooy ki moom mooy sang ba mënoo gëm yàlla te nangu koo wéetal ci al ibada te mooy li ñuy wax tawxidu al uluhiya aw al ibada mënoo gëm yàlla suñ boroom te joxoo ko lim yayoo moom yàlla ci ay melokaanam ci nam gën a mate soo noppee gëm mbirum alaxira
gëm pang ga gëm dekki gëm fay ak càmbar ga nga xam ne moo ci war a am muy rek la ga gëm yàlla ak gëm alaaxira ñoom ñaar gëm leen mooy al imaanu bil mabda'i wal maad al imaanu bil mabda wal maad gëm ni mbir mi kat fii la tàmbulee te mooy ci àdduna yàlla am lum la sant jaarale ko ci ay yonant waaye nag ginnaaw dund gi faaw day am fooy dellu foofa it am na lu fay xew mooy gëm ni dekki am na gëm ni fay am na gëm ni càmbar am na xam nga ni xelum doomu aadama kase ak li muy ak lu mu xóot mënta xam loolu te jaarewu ko ci li ñuy wax risaala ak alwaxyi faaw mu jaarale ko ci ay ndéey faaw mu jaarale ko ci bataaxal bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci yonent bi ñëw ci moom moo tax faaw intermédiaire mënta ñàkk ci diggante al masdarul awwal te mooy sunu boroom tabaraka wa taala ak ay mbindeefam waasita boobu nag ci la ñu mën a jaar ngir xam mustalzimat al iman billah wal yawm al axir maanaam nit ki daal mënta beru xam li mu war a jaamoo yàlla te jaarewu ko ci yonent yi alayhim salaatu wassalaam kon mi ngoog loolu dafa am solo lool jaam bi bàyyi ko xel boo ñëwee ci albirru fil amal baax ci wàllu jëf moom am na ay pàcc yu bari lool waaye boo seetloo pàcc yooyu yëpp day dellu ci jël bakkan bi ak jël alal ji yulli ko jox ko sun boroom tabaraka wa taala waaw jëf ko jox ko sun boroom tabaraka wa taala loolu nag mooy meññeef mi nga xam ni moom lañ doon li ñu waxoon ci ginnaaw léegi mooy jaam bi li mu war a fas war koo gëm ci yàlla war koo gëm ci malaaka yi ak yonent yi ak alaaxira meññeef ma nga xam ni moo koy sàmm di ko yëkkati mu jëm kaw mooy jëf waaw moo tax al amal mooy thamaratu al iman billahi tabaraka wa taala kooku nag ci julli ñuy julleeg saraxeyaak koor gaak aj ga makkaak jàng alquran ak jokk ga mbokk loolu lépp day dugg ci buntu boobu amma al birru fil xuluq baax ci wàllu jikko xam nga loolu diine mënta dem te jikko ñëw fa laaya ji da ko tudd ci ñaari principe da ko tudd ci mabda'ul qiyaami bil waajib maanaam nit ki taxaw ci la ko war li nga xam ne mooy say waajibaat te mooy say devoir yi nga xam ne dalaa war nga taxaw ci alquran da ko tuddee ci anamuk wal muufuuna bi ahdihim ida aahadu wal muufuuna bi ahdihim ida aahadu nee na gaañu baax ñi mooy ñi nga xam ni suñu kóllërantee dañuy matal kóllëre ga waaye itam mu junj ko ci principe bu li ñuy wax muqaawamatu tawaari yi nga xam ni léeg-léeg day gaar te nit ki mënu koo sóoraale loolu mooy at tawaari su ko defee nit ki xam ni dund gi day ànd ak ñàkk day ànd ak feebar day ànd ak am day ànd ak ay fitna day ànd ak ay musiba yooya nit ki bu dee du ko sóoraale ak dundam du mën a jàkk yàlla tudde ko ci wassaabirina fi lbasaai waddarraai wa xiina albas nee na gaañu baax ni mooy ñi nga xam ne ay muñkat la ñuy doon ci mboolem xeetu wañsu yi ak xeetu lor yi ak jafe-jafe yi nga xam ne day dal ci ñoom ngir seen dund mën a jàkk ndax loolu kat dalay may li ñuy wax taxammul mbir bu ñëwee nga mën koo saytu man koo muñ man xam ne loolu day yëkkati say daraja ndax baatul ahd bi alquran jëfandikoo baat la bu am globalité matale lool nga xam ne mboolem li ñuy wax al irtibataat waaw lii yi nga xamante ni mooy jokkale nit ñi jokkale leen ca mbokk ga jokkale leen ca barabu tukki ba jokkale leen ci liggéeyukaay ya kadalika iltizaamaat sa diggante ak sa moroom danaa la jox nangam danaa la defal nangam loolu it matal gi nga koy matal nañ xam ni ak dund mënta jag mukk lu dul yooya ñu sàmmonte ak moom moo tax alxuraan tudd ko waaw kadalika kóllëre diggante jaam bi ak borom bi alam ahad ilaykum ya bani adama alla taabudu shaytaana loolu kóllëre la diggante doomu aadama ji ak boromam
tabaraka wa taala. kadalika ba ci kóllëre sax diggante réew yi ak seeni moroom yooyu nga xam ne ay convention lay doon ak i pacte ñu koy signé ci diggante ay réew kenn ku nekk war na koo sàmmonteel. loolu yëpp day dugg ci wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu. kadalika alquranu karim boo xoolee noonu lay wéy di tër li ñuy wax usulul uhudi wal mawathiq al aadila, li nga xam ni ci la alquran di sukkandiku ba lépp loo xamante ni mooy xeetu kóllëre ak xeetu ay contrat ak la ca aju day xër lool ngir bëgg kenn ku nekk mën koo matal, kenn ku nekk mën koo sàmm, ndax doomu aadama ci loola ci lay mën a sàmmee li nga xam ne mooy diineem, ci lay sàmmee li nga xam ne mooy dignitéem, waaye ci lay mën a amee li nga xam ne mooy ak texee ci àdduna ak ci àllaaxira. loolu kon dañuy wan ni alquran ndekete noonu lay doxee ci noonu ñu ko junjee léegi ci taqrir gu muy taqrir lu am solo ci li nga xam ne mooy usulul iman ak usulul sharaia ak usulul axlaaq. kon insha allahu tabaraka wa taala noo ngi taxaw foofu di ñaan yàlla sunu borom mu nangu sunu koor nangu sunu jaamu yàlla. buñ fi ñëwaatee danañ jukkat lenn it ci alquran ke ni muy waxee ci usulul sharaia wàllu législation ak li ci aju mooy xeetu tëriin yi ni ci alquran di waxee. loolu it bokk na ci tomb yi ëpp solo yoo xam des na ko jariñoo. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.